onze billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki daara ji ginnaaw ban sant yàlla subhanahu wa taala julli seen dem santaat Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg di wax ne rek ku gis image bi nag kenn dootu ko laajte ñu xam ne ñu ngi fi nga xam te ne moo di Xelkom ba léegi rek ñu ànd ko ki nga xam te ne moo di suñu jàmbaar ji muy soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba bintum Sëriñ Modou Faty Khary waaye indi Cheikh Massamba ngeen gis noonu ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ Xelkom daara daa Tanzil waaye ñu ngi fi nga xam te ne moo di daara 10 te bu ñu daara 10 ku ne xam ne sa xel dem ci li nga xam te ne moo di Daaru Salaam ba léegi rek ñu ànd koog soxna maam Issa Mbacke ngeen gis noonu mboolem waa Ahlu Café Touba ak xarit yeeg sopp yeeg ñëpp rek nekk ci li nga xamante ni moo di roñum ngooñ mi ngir teg ko ci camion yi yóbbu ko ci li nga xamante ni moo di dali ngeen gis noonu mbokki taalibe yi nekk noonu ci xidma gi ak ngeen gis noonu soxna yi nekk noonu nga xam ne Sindi di moo nekk noonu moom ak li nga xamante ni moo di xarit comme ni ñu leen ko waxee woon rek mi Xelkom Daaru Salaam édition 2021 ba léegi rek ñu leen koy fàttali rek ngeen gis noonu gis ngeen gars yi taxaw ci kaw naafi nii di yóbbu li nga xamante ni moo di ngooñ ci diggante bu gàtt incha allahu rabbi nga gis mbokki taalibe bi dóor naafi jàll ci beneen naaf ndeysaan mi lu taw feex lool ñi di ñaan rek ci xam ne ñëw nga fi wala nga amoon yéene ñëw rek yite boo fi am rek yàlla na ko Serigne Touba saafara Cheikh Saliou Mbacke di ñaanal ñëpp rek di ñaan ñëpp it am jàmm naka noonu di leen soññiwaat lakkaat bi ñu jëm incha allahu rabbi mi Xelkom Serigne Moustapha Saliou ba léegi rek suñu jàmbaar ji soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba dafay dem ñi woo mbokki taal bépp képp xam ne liggéey Serigne Touba ñor na rek ñu ngi lay woo ci départ ba di leen wax ne rek jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf